Maodo nee na bu ci nekk nabi te diggante bi la juddoo gis nga guddi gi bi muy daw bëccëg bi di dugg ci diggante guddi gi ak bëccëg bi la sayyiduna Muhammad juddoo même diggante boobu mooy noor ak nawet ci diggante bi la nabi juddoo moo tax Sayyidul Haaji Malik ne wa jaabi'un aji boole la zeynika najmayni ñaari mbicci leer yi ñu ne ko ban ak ban mu ne guddi gi ak bëccëg bi ñu ne Maodo nan la mën a demee Seydi Haaji Malik nee na danga naan dafa juddu laylan guddi gi moo ngay commencé di ñëw wa titmiimuhu mu mëttalee ko fil fajri fi fajar gi di xottee ko Maodo ne boo ko waxee fastaqimi li nga wax jub na Seydi Haaji Malik nee na guddi ak bëccëg ñoo sekk nabi Seydi Haaji Malik ne beneen ba ma la cay tegal mooy judduwul noor judduwul nawet ci diggante bi la juddoo ndax bu ci juddoo rek mu ne maa gën sama morom tatabaha bika alxusuuru wa tashmu bika alyaau baadaha alyaau tatabaha bika alxusuuru jamono yaa ngee puukarantugu ci juddub Sayyiduna Muhammad jamono bu ci nag nekk naan sa morom moytuma nabi ci man la juddoo Seydi Haaji Malik ñëw àtte leen ne judduwul ci kenn lépp loo gis ci kaw suuf nabi ci diggante bi la juddoo xanaa yàlla mën affaire alaaji bu saaw nee na yàlla bu mënul woon affaire bu tawalee papaaya ba ñor danaan ñi amee papaaya base leen seen papaaya maa ngi tawal kaani waaye ndox mi mu taw kaani mu ñor wex moom la taw papaaya mu ñor saf suukar kon yàlla mën affaire sanga bi nee na yëfu Sayyiduna Muhammad daf ko organisé woon ba ku magay jiitu keroog ba muy waaj a génn àdduna mu taxaw ne ay na Aboubacar ñu ne ko Aboubacar génn na mu ne ay na Omar ñu ne ko Omar moo nga ca pénc ba mu ne am na lu ma leen dénkoon yàgg na bu fekkee ni dem naa ci ginnaaw gi Aboubacar door a ñëw fàttali leen ko lool mooy nabi def leen waxoon iqtadu bi lazayni min baadi Aboubacar wa Omar summa Ousmane wa Sayyidina Ali nabi dafa dénkaane ginnaawam li sang bi wax ci moom la ñuy rootee di waxaat est-ce que yéen nga ni dégg bu baax ba pare nag yonent bi settantal leen ne maa li ahadin manzilatun fil qalbi ka Abi Bakrin Siddiq maa ngi leen di yëgal ni yéen ñëpp laa bëgg waaye Aboubacar a gën a sori ci sama xol loolu def na ko ci ay doomam wa Zaynabun ummu kalsuumun wa fatimatun ruqayatun fa rayaaxiinu ridal alami la Seydi Haaji Maalik mu ne wa fatimun ummu kalsuumun rek fa xayru banaatihi batuulun laha zaydun min assadami wallahi sëñ Maxtaar déggal wax jooju ñeenti doomi Sayyiduna Muhammad yu jigéen ñi la Maodo tënk ci benn béy ne wa Zeynabun ummu kalsuum wa fatimatun ruqayatun ñu ne Maodo ñooñay ñan mu ne farayaaxiinu ridal alami ñooñu ñooy parfum bëtti Sayyiduna Muhammad yi nabi bu leen xooloon day yëg luy jolli ci ñoom loo xamante ne xet ga dafay neex farayaaxiinu ridal alami رقية الفرايح نرد العالم صليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدا المختار في الخدم لنا وزينب أم كلثوم وفاتمة رقية الفرايح نرد العالم تنفذ تجلني لغوى زينب الأم كلثوم وفاتمة رقية الفرايا خير الرد العالم وصليا يا إلهي وجزيا ويلونا أن محمدا
وزينب الأم كلثوم وفاطمة هم رقية الفرايا من الرضا العالمين وصلي يا إلهي هديا عبد محمد تصبت بارك وزينب الأم كلثوم وفاطمة رقية الفرايا من الرضا العالمين وصلي يا إلهي وجهي مولى الأدنى محمد تصاب ما بزاري وزينب الأم كلثوم وفاطمة رقية الفرايا من الرضا العالمين وصلي يا إلهي وجهي الأبد محمد تاريخ ما بينفن في الله وزينب الأم كلثوم وفاطمة مولى رقية الفرايا من الرضا العالمين وصلي يا إلهي وجهي مولى الأدنى محمد فطيّمنا تنتم دفلتي لغوى زينب الأم كلثوم وفاطمة مولى رقية الفرايا من الرضا العالمين وصلي يا إلهي وجهي كوما بشرف محمد تصاب ما بشرف وزينب الأم كلثوم وفاطمة من رقية الفرايا من الرضا العالمين وصلي يا إلهي وجهي مولى أدنى محمد فريد ما بيمنتي بي وزينب الأم كلثوم وفاطمة رقية الفرايا من الرضا العالمين صلي يا جروي درجة مولى أدنى محمد المختار في القلوب يا رسول الله ينتل محمد Aji maam maa ngi ñëw Chérif sama maamu gën ñëpp maa ngi ñëw léegi billahi Aji maam bayka mbay daañu fenkoo dana nuroog seru njaago maa ngi ñëw nga ne jëf wa zeynabun umma kalsuum wa fatimatu xoolal xaaji maam dañuy njëkkalante gën a jege sayyiduna Muhammad ñeenti doomam yu jigéen ña ruqayyatun fa rayaxiina rida al alami ñoom ñeent ñépp Maodo nee na ak maa leen bëgg sama doom yi sayyiduna Muhammad ne ñeenti doom yi ak maa leen bëgg ñooy samay doomi jigéen ñooy samay parfum wi bët ak samay parfum wi xeetu gémmiñ ak sama bakkan ñoom laay noyyee yonent bay wax Seydi Hadji Malick bi waaye maa ngi lay yëgal ni bi ñu dawee tuuti génnee naa ñaar a dem ñu ne Maodo kooku kan ak kan la mu ne wa Faatimun ummu Kalsuum ñaar ñii Seydi Hadji Malick nee na fa xayru banaatihi ñoo gën ci doomu Sayyiduna Muhammad Maodo nee na daw nañu tuuti nag ummu Kalsuum génn na Fatimatu bintu rasulillahi das batuulun Maodo nee na ki ñuy wax batuul zaydun am na ndollante mina sadami ci cofeel bu jóge ci xolu baayam amul ci kenn ci ñett ñi ci des moom rek moo ko am muy Fatimatu bintu rasul moo tax Seydi Hadji Malick ne bala may continuer ma ne la nabi amul benn sët bu dund ci kaw suuf bu jur ay sëtam yii ku dul Fatimatu bintu rasulillahi walam yakun li rasulillahi min aqibin jërëjëf imam Wat min xayriha faxrun bila thamami Hadji maam yaa ngi dëgg Seydi Hadji Malick nee na walam yakun amul moom rasulillahi walam yakun amul jurul li rasulin ñeel sayyiduna Muhammad min aqibin ci benn sët
min ghayriha kudut ku bàyyeekoo ci fatimatu bintu rasulillahi Seydi Hadji Malick nee na lisa faxru war na fatimatu bintu rasulillahi puukaru bila samami mu bañ koo def rëy rëylu waaye puukaru war na fatimatu bintu rasulillahi ibnu xisaam ne Maodo déglu ma ummu kalsuum amoon na benn doom est-ce que avancé wul ba jur ay sët Seydi Hadji Malick ne déedéet ba muy am ñaari at la ganaar cof ay bëtam nu dee maa ko topp dundul amul doom wa kaana yukna bihi wa diiku yanquru ay nayhi qad maata Maodo ne xam naa turam Abdullahi la tudd min warami Seydi Hadji Malick nee na wa kaana nekk na moom Ousmane ibnu Affan moo ko jur sanga bi nee na ma baamtu ko Ousmane ibnu Affan moo jur Abdullahi mooma keroog ba utay ba bàyyee ak ut ba Ousmane moo mujjee takk ñaar ñooñu nag Maodo ne inna ibna Affana zun nuurayni luqiba is haaza nuuray nabiyillahi zul karami Seydi Hadji Malick nee na kooko nekk wa kaana nekk na moom Ousmane yukk naa daan nañ ko dàkkantalee Abu Abdullahi moo ko jur mais Maodo nee na ñaari at la def ci kaw suuf ñu ne Maodo lan moo ko rey mu ne wakkaana nekk na ndeyam moo ko taaj rek dem di rooti ju ndox Seydi Hadji Malick ne sama bët tege ci moom laata muy dellusiwaat ganaar jaar fa cof bëti xale ba mettit baa ko yóbbu àllaaxira yan xuru moo ngee cof ay nay hi ñaari bëtam ya di kun ganaar min warami Maodo nee na mettit boobu moo ko yóbbu àllaaxira dundul may wax ak yow Fatima rek moo am seen Seydi Hadji Malick nee na may wax ak yow Fatima rek moo jur Chérif Fatima rek moo jur Chérif moo tax Seydi Hadji Malick ne min aqbin yaani min sibtin amul benn sib min ghayriha kudut ku bàyyeekoo ci Fatimatu bintu rasulillahi walisa faxrun mu ne Fatima am na ndam ci ñi mu jur ñu ne Seydi Hadji Malick Maodo ne bayit bii laa xàjjalee xilaas jëm ca commencement alhamdu ma xàjjalee ko mu jëm ca feeba gis nga ni mu ko tëggee mu xasanan wa xusaynan xat atat xasanan wa zeynaban umma kalsuumu min an nujum mu xasanan wallaay ndeysaan seetal lool moom day mooy liggéey mooy waxtaan fii mooy liggéey fële tabarkalla bayit boobu moo xàjjale xilaas mu xasanan wa xusaynan muy Useynu ak Asan xat atat juddoo nañu xasanan ni mu gën a rafetee wa zeynaban ñëw umma kalsuuma ñëw mina nujumi Maodo nee na ñeey biddéew yi bàyyee ko ci Sayyiduna Muhammad kon nabay weer wa bu ñu dee ay biddéew bàyyee ko ci nabil Mustafa nabay weer wa weer wu leer naññ bu am fukki fan ak juróom na muy leeree huwa Sayyiduna Muhammad jëlal rajo bi nga may ma delluwaat ci xilaasu zahab bi dama cee am ay rabi ndëpp ku sopp Dabakh Malick defal ni Maam Abdou neena wallahi ndeysaan nabi mooy Abdul Hasimin alaaji Abdul Aziz Si Dabakh mooy bëgg a wax ak yéen ci Sayyiduna Muhammad te réew mii nekk ñi sopp nabi ba àgg ci seeni xol boo ci génnee alaaji Abdou ñu manqué junni afdalu haasimin wa ayni rahmati afdalu haasimin kookoo gën ci biir banni xaasim xayril bariyati mooy shafiil ummati xayril bariyati moo gën bindeefi shafiil ummati mooy rammu mboolam nit ñi wa safihu fiina fi liqaa'i wa kulluna siwa alhibbi mawsuufun bi ru'bin wa rahbatin akrim bi min sayyidil amuuli akrim teralal min sayyidin tukkee ci sang boo xamante ne xamuuli mooy yenaakanu lori asal baraaya waalidal batuuli mooy yenu loru mbindee fi kookay kan mu ne kookoo jur Fatimatu bintu rasulillah akrim bi min sayyidil mushaffa'i alaaji Abdu nee na kaaw téef ci sang ba nga xamante ne ëllëg
yowmal qiyam mooy rammu ñëpp عند سداد الهول يوم الفزع bu ñu àggee ca tiita nga ma atu adama alayhi salam fa yaatuuna adama alayhi salam fa yaquluuna ya adama anta abu basar halahaka allahu bi yadihi wa nafaha fika min ruuxihi asfa lana ila rabbika ala tara ila ma nahnu fihi ala tara ila ma qad balagana way inna rabbi qad ghadiba yawma ghadaba lam ya'dab qablahu mislahu wa lam ya'dab ba'dahu mislahu adama naan fa innani nahani an sajaratin fa asaytuhu nafsi bu boobaa kenn lañu yaakaar muy maami Chérif Ibrahima Aïdara at TIDJANI ku ko bëgg loxo ca kaw ñu màggal ko borom barrière or bu rafet ba ca Madinatu Munawwara rasulillahi yaakaaru jaam yi ëllëg yawmal qiyam ku mu ràmmwul ñàkk nga koo koy maami Chérif nga ne la أكرم بمن إلهنا يرحمنا akrim kawteef bi man ñeel sa nga xamante ni ilahuna sunu borom ci barkem yarxamuna la ñuy yërëmee ëllëg أكرم بمن بجاي نلنا المنى mooy ka nga xamante ni ci darajaam la ñuy amee la ñu mébét ca kanamu yàlla yëpp ëllëg mooy Sayyiduna Muhammad أكرم بهذا العبد عند ربه akrim bihi kawteef Sayyiduna Muhammad akrim bihi kawteef Sayyiduna Muhammad akrim bihi kawteef yow nabi akrim bi hadal abdi inda rabbihi kawteef ca laylatul isra wal mi'raj bala yàlla woowee أكرم بمن سجدت الأشجار Sayyiduna Muhammad dafa génn taxaw heure julli jot Alaaji Abdu nee na mu war a julli àjjuma booba ñoo ngi yoonu Madinatu Munawwara Seydi Hadji Malick nee na fa mu doon xam naa ko xur wañu julli àjjuma xam naa ko jumaa ja na mu tolloon xam naa ko man Maodo ñu ne giir gi nan la tudd mu ne la daa banni saalimin al alina ñaata personne njëkk a julli àjjuma Maodo ne fii mi atin téeméeri personne yaa fawzahum woo naa seen texe inda raanunaa i ci xur wi ñuy wax raanunaa i waati ximi ci seen xur wa ñu ne Maodo jumaa ja nu mu toll mu ne fii masjidil xadr nisful xaddi xad budiyat xubayba tasxiiru saa'ilix tanimi Seydi Hadji Malick nee na jumaa ja ku toll ci biir di kàbbaar foo toll seen ko mooy sutul doomu aadama la la Maodo bëgg a wax fii masjidin ci jumaa ji njëkkee julli àjjuma nisful xaddi moo ngi toll ak taxawaayu doomu aadama xat du iyat woowee nañu jumaa ja xuba mooy masjidul xuba Seydi Hadji Malick nee na yowmal arubati jàllal badru tudrikuhu salaatuhu gayra muttahami bisub àjjuma la leen julli àjjuma dat nabi bëgg sangu de taxaw ci biir àll bi Seydi Hadji Malick nee na jekki-jekki Moustapha yuuxu benn baat garab yi di daw ci biir àll bi ba wër Sayyiduna Muhammad أكرم بمن سجدت الأشجار بمن سجدت الأشجار لأجله وخادت الأنهار garab ya ñëw nañu sutural nabi Moustapha ngir màggal ko keroog ba mu juddoo waxaadatil anxaaru dexu yéefar yi ñiis na amatul ndox ngir juddub rasulillahi شكا إليه جمل المولى wa hakaza naaxatun من فنن من علماء الخاو dafa am benn gëléem ñu di ko sëf ba sëf ba diis Alaaji Abdu nee na ma toog Tiwaawul seen gëléem gi muy wax di dem ci rasulillahi àgg ci nabil Moustapha ne ko diw ak diw ñoo ma moom liñ may sëf diis na woo leen nga yeddi leen ñu wàññi ko وسهد الدب له رسالة Alaaji Abdu feelu baayam ca xilaasu zaab Seydi Hadji Malick nee na wa hakaza naaxatun addat shahadataha inda haadil xalqi fil umami وسهد الدب له رسالة gëléem gi indi na seedam ci rasulillahi nabi woo leen ne leen ay waay kii dafa am bakken ngeen am bakken li ngeen koy sëf na ngeen ko seet na yem gaa ya wàññi li ñuy sëf gëléem ga ne tekk waxatu ko rasulillahi loo teg وسهد الدب له رسالة Haji maami Chérif Ibrahima Aïdara bu ngoon jotoon ay 6 heures dafay woo waa Madinatu Munawwara yépp di leen waar fi mu taxee di waaraate ndeke yéefar ya préparé nañ ca suba sa rey benn mbëtt ay 11 heures ci suba mu dee ba woow ñu bàyyi ba ngoon Sayyiduna Muhammad génn di waaraate yéefar bi indi mbëtt mi ne ko bu dee yàlla la yónni fexeel mbëtt mi dekk na bi sukk ak loxom yu tedd ya dóor mbëtt ma ne ko yaa dëbbu man ana yow mbëtt mi man a kan mbëtt mi ne ko anta rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yéefar yi ne def ko tànn rek ayut de jarut gëm wa sahida dab lahu risala ak kan wa zabyu wa zibu wasihu bila mujadala kéwal ga ak tilla ba gëm nañu sayyiduna Muhammad ci lu dul werante continuel nga ne lan wa xabala rasha nabi saadu kama bi xad an ba arwaatu billahi wallahi tallahi
déglu leen lii may wax maa farra anhu wa xuusul bal tuaalifu rasulillahi gàtt nu mu meloon ak nu mu mën a mel bu gisee nabi daw ca moom fóon ko Seydi Hadji Malick nee na Alaaji Abdu indiwaat ko ci wayam dafa am benn sàmmkat daa jóge sàmm ji di ñëw xalimatu saadiya uuf sayiduna Muhammad di ko nàmpal Maodo nee na ma toll Tiwaawun di ko télévisionné ñu ne Maodo loo gis mu ne benn gàtt moo xàddeeku ca biir gàtt ya daw ba àgg ci xalimatul saadiya foon jëxu sayiduna Muhammad su jootal yàlla tur na delluwaat ca biir gàtt ya wa xabbala rasa nabi saatu kama bihi xat ruwat waaye fële ca xilaasu zahab fii suhuudi xalimatu saadiya xalima moo ko seede Maodo ne ma bind ko aynul xataadata biduuni ma shifaa aynu xataada dafa takk aw séet dafa takk soxna ñu indil ko séet wi séet wa rafet xam nga taaru na ñu indi ko ba muy dugg ci biir kër gi ndeysaan am na ñeent yi may bëgg a wax gis nga jigéen boo amee ñeent yi bu la ca kenn jiitu na njool te koket taxul